yaa xayra dayfin ataa bil birri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban lil a'dadi. Auzu billahi mina shaytaani rajim wa inni u'idhuha bika wa zurriyyataha mina shaytaani rajim rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdurun. Alhamdulillahi wa salla abada ala allazi bihi lana alhuda abada seydina muhammadin wal ali wa sahbihi zawina walil wali. Ginnaaw bi sant yàlla julli ci Yonent bi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di jiite su nuyoo beeg ziar bi Sëriñ Muntaxal Basiir di ñaan yàlla suñu borom guddal fanam ba lépp lu mu naal mu yeggale ko ànd ko ñun taalibe yëpp. noonu tamit lañ koy ñaanalee maam Sey Jëmu Fall yàlla suñu borom guddal fanam ba lépp lu mu naal mu yeggale ko ànd ko ñun taalibe yëpp. noonu tamit lañ koy ñaanalee suñu bunt ci maam Sey Jëmu Fall Alaaji Abdou Aziz Mamadou Sow Fall yàlla suñu borom yokk ay leem tafu ci barke. ñi ngi ziar bu baax a baax xalifaam di Serigne Moustapha Fall ñu ngi koy ziar ak rakkam Serigne Mame Cheikh di ziar ñëpp rek ñi nga xam ni ñu ngi topp seen émission wareefu koor ci seet bii di Kocc Barma Events. ñi ngi ziar ñëpp rek di ànd ak seen mbokkum taalibe Soxna Adama Diop. tey nag di indi 6e jour koor gi tey ñu ngi indi nag ndaw taxawaayam ci koor. ndaw ñi ban taxawaay lañ am ci koor wala boog ndaw ñi moom ndax dañoo war a bàyyi ñu fasaale leen wala ndax ndaw moom lan mooy njariñam dëgg ci lislaam. te dañu wax ni ndaw nag moom lañu war a gën a teel a tàggat ci lislaam mooy sa doom tey gi su fekkee suñu borom may na la bant mu am fukki at ak ñett nga commencé nag di ko tàggat ci diineem di ko tàggat ci muy julli waaye rawatina nag muy woor mu teel a jàng koor gi ndax bu fekkee ab xale la sant Njaay jàngaloo koor bu bëgg a dem ba nekk magum jëm bëgg a woor loolu day métti ci moom wala boog day foog ni moom koor gi daal yoram nekku ci ndax li koy waral mooy bi mu nekkee ndaw jàngaluñ ko woon. waaye foofu tamit parents yi amat fa part de responsabilité ndax su fekkee yow da nga ne ab jullit nga te say doom doo leen tàggat ci jullit ci diine ji doo leen tàggat ci dara loo xamante ni lu ñuy mën a fonk seen diine la kon xale yooyu ñooy dem ba nekk mag jëm bu weer koo teroo ñu tàmbalee créer ay feebar rek tàmbale lu ne ñu bëgg cee dugg ngir bañ a weeru koor googu. te ndaw nag am cër bu mag a mag boo xamante ni moom lam ci lislaam ji ndax ndaw moom bu jagee rek daanaka lépp day jag. waaw ndaw bu jagee lépp day jag ndax sëriñ bi boo xoolee ci tasawuf sixaar bi ñu koy dénk muy wax ne ndaw mi bu mu jitteelu dara lu dul jàng xam-xam waaye rawatina mu jàng diineem jàng alxuraan ak mboolem fanteer yi nga xamante ne mooy tasawuf ak fiq ak yooyu nga xamante ne tey ji boo ko jàngee dina la mën a jëriñ ci sa diine waaye dina la mën a jëriñ tamit ci sa ëllëg bu yomb xiyaamee. ndax tey ji li gën a yéeme mooy nga dem ba nekk magum jëm comme ni ñu ko waxee sànq yow yaruñu la ci diine yaruñu la ci islam nan ko ndax nga ci tàggate sa njaboot ndax nga ciy tàggate sa njaboot. kon rawatina ndaw jamono ji nga xam ne daanaka ndaw ñi caaxaan gi lañ gën a dëmmal waaw nekk ci réseaux sociaux yi lu ne ñu bëgg cee dugg ngir yàlla weeru koor bi ñu ngi leen siy ñaan nañ teg loolu lépp ci suuf te tuubal suñu borom waaye fexe def jaamu yàlla muy seen yitte fexe xam ne diine ji kat fépp fu mu yegg ñun ñoo ko fa mën a yeggal ñu ndaw ñi. ndax dañoo xam ne wax ñu sa ndaw yi réew ñu wax la sa ëllëgum réew ndax suñu nee ndaw yi nga xamante ni ñoom ngay gis ci TikTok bi daanaka danga ci gis jigéen joo xamante ni na mu mel sax boo léegi bu ay doomam màggee bu ñu leen ko wanee dinañ am kersa ni kii mooy sama waajur. góor ñi tamit mu bëri ci ñoo xamante ni réseaux sociaux yi ay saaga lañ ci bëgg a nekkee di defi live di saaga ñoo xamante ni ñu leen mag lañ seeni kilifa lañ yow tey ji jamono di dox ba sa doom gis loolu ndax yow dina la nawloo du la nawloo waaye ne boo léegi moom du am benn kersa ci kenn. kon ndaw ñi nañ leen tàggataat ci njub waaye tàggat leen ci ragal yàlla xam ne nag ndaw day dee mag day dee te boo xoolee jamono ci ginnaaw ndaw yi dem bëri na lool. tey su fekkee nekkuñu woon ci ak njub boo léegi seen ëllëg day métti rek waaye su fekkee teel ngaa nekk ci lu baax ëllëg kuy dem kenn xamu ko waaye nag yow suñu borom dina am rafet njot ci yow ndax dëtt gënte ñaaw kat ñu ni kan la diw moo gaañu xanaa du ki daa saaga ci réseaux sociaux yi kooku kay bàyyi leen ko rek kooku kay bu demee muy fekki nit ñi ñaaw njot ci yow te demagoo. kon ndaw bu ci nekk war ngaa fexe ba nit ñi am rafet njot ci yow ndax su fekkee ay saaga nga bëgg a jël def ko muy sa dund boo génnee àdduna nag kenn am ci rafet wala ko bokk naa fekk dëgg moom moo lay seedeel lu baax ndax jamono ji boo xoolee léegi nag dañoo gën a favoriser fomi moo tax ndaw ñu bëree bëri dëmmal fo bi nañ xam ne fomi nag àdduna fii dong la yem te àdduna sa am na âge yoo toll dootoo nekkati ci foo am na âge yoo xam boo fa toll dootoo saagati wala ku saaga sax di nga ko bëgg a yar su fekkee da nga dem ba nekk magum jëm di yar kuy saaga te yow ba nga nekkee ndaw saaga nga doon def léegi yow sa éducation boobu lan lay jëriñ te boo liggéey tam say doom duñu la nawloo. kon ndaw ñi nañ xam ne ndaw mooy nekk magu ëllëg nañ fonk weeru koor yi xam ne li ci war mag ñi moo ci war ndaw ñi waaw amul benn toog naa xale laa wala amaguma 19 ans du ma woor kon ndaw bi boo amee 13 ans rek yow war ngaa commencé jàng woor di ko màggaale kon loolu tamit nañ ci gën a nàmpatal ndaw ñi nàmpatal leen ci jaamu yàlla koor na dafa bokk ci ponki lislaam
ndax ni julli nekkee farata noonu la tamit comme ginnaaw bi nga gëmee yàlla gëm yonent bi gëm ni julli suñu borom moo ko dogal dañ ko war a def waaye koo tamit noonu la nekkee ndigal loo xam ne suñu borom moo ko digle ak natt azaka ak aj màkk soo ko mënee yooyu yëpp dinañ ci ñëw di ngeen ko ànd ak seen émission wareefu koor incha allahu rabbi kon ñuy gën a ñaaxaat suñu morom ndaw yi nañ gën a fonkat jaamu yàlla gi nekk ndaw du teree bëgg lu baax waaw caaxaan yi moom fii dong la yem te fii sax am na âge yoo toll yoo xam dootoo talati caaxaan dangay tala yor sa njaboot yor sa mag waaye su fekkee tamit nag ci ak njuba di nga nekkoon nag ci saaga ñoo xamante ne say kilifa la ñuy doon wala di génn say cër ci àll bi kon boobu boo déggee say doom duñu la nawloo kon xam naa tey lii lañ leen di loolu ci seen émission wareefu koor ndaw ñi daal nañ gën a fonkaat jaamu yàlla gi gën a fonkaat koor gi xam ni weer moom yàggul te daanaka mi ngi ni dem dañ ne ni tey la 6 jours kon xam nga ni loolu moom mi ngi tàggatoo waaw nañ ci gën a jàppaat jaamu yàlla gi waaye fexe ba jikko yi bon yi nga xamante ni mi ngi ci ñun wala jikko yi nga xamante ni def nañ ko ci ñun te nekkutul woon si ñun ñu fexe delloo ko fi ñu ko jële woon ndax kat ku wàcc sa ànd kat ànd boo dem fekk fa borom dañu suñu waajur yi xamuñu woon lii ndax su fekkoon nii lañ doon def kon ñun ñi di rusa jéem a xool lu baax wala nekk ci lu baax suñu waajur dañoo nekkoon ci topp seeni waajur topp seen digali waajur ba kare ñuy mën a seen bopp waaye du tee tamit ñu wegaat seeni waajur waaye jamono ji daanaka fi ngay gis koo xamante ni day def live saaga koo xamante ni moo ko mag téeméer junni wala ngay saaga kilifa yi nga xamante ni ñoom lañ yaakaar fii yaakaar ne fañ jëm kon tamit loolu da ci ndaw ñi bàyyi xel bu baax a baax a baax di wax salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu yaa xayra dayfin ataa bil birri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban